loolu dafa rafet barke wax naa jërë ngeen jëf rafet mbokk internet yi ñu amati li nga xamante ne mooy mbégte kontaan baax Alaaji Badou mais ñu ngi amati mbégte bu baax ñëw seet si Alaaji Senghton ñëw fii tey ci kër bi nga xamante ne mu ngi ndaamaatu borom àdduna yàllaa ko moom di ko ñaanal yàlla yàlla suñu dafa ko jàmm dafa ko tawfeex lépp lu mu ñaan ci barke Alaaji Badou di turandoom ci màggal gi yàlla na ko yàlla suñu defal muy xale boo xamante ne ndaw lu am ambition ci àddunaam dafay wax ci damay sàmm benn vidéo mu wax lu am solo mu ne bi ñuy màggal mosuñoo màggal gu neex dañ doon mos a toog fii inondation ndox wëruñu ku romb xool ñu mais tey ku romb tamit dina la xoolaat daf njaay ne fa la doomu aadama yi xeewee ba fa amee teraanga samp fa li nga war a samp ku la gis du wax encam danaan kii jàmbaar la sànq ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare waaye ñu ngi lay fay Abou di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi ñu sant suñu ñaari waajur xam nga di sant ñëpp di sant tey fi nga ñu fekk xam ne li ma la wax ñun kër Rasulilaay lañ ko tuddee ndax suñu fierté la ndax fi la ñu sonne fi la ñu juddoo suñu yaay fi la doon fóotee xam nga fi lañ defee lépp quoi ndeysaan vraiment ndax it xam nga àdduna moom li may wax rek doomu aadama moom ak ku mën a nekk si àdduna boo ko fonkee boo ko fonk rek saa yu déplacé woo seet si la rek war nga kaa gën a fonk tey li ma gëm mooy bu yàlla dogaloon tey fu mu toll màggal yàlla sama nit yu bëri dinaa ci sepp ñu bëree bëri quoi dëgg la nga am benn kàddu bay wax tout le temps sama yaay fii la fóotee sama yaay fii la sonnee coonoy waajur jooju tey daal su moom fayale ko lii di waral loolu nag boo nekkee doom ju baax doom ju nangu déggal waajuram mun na di saxaar bu bari mais bis buy tàkk da lay bett loolu nag ndey ko mën ci doom loolu jàngat boobu waaw jàngat bi ni mu doon mooy xam nga àdduna li may wax chaque jour rek xam nga fi ma toll ñu bari toll nañ fa li may am ñu bari am nañ ko wala ñu am nañ lu ko ëpp mais xam nga àdduna leen rek la àll bi mënut a neex kër gi neex dëgg la waaw kër gi day neex àll bi naqari wala àll bi naqari kër gi neex xam nga ndax tey soo nekkoon Ndakaaru tey topp 5 tonnes da ngaa war a jël appartement 5 tonnes da ngaa war a def nii 5 tonnes da ngaa war a def nanga léegi day waral ku ñëw fi nga dëkk mën na la xeeb quoi xam nga te àdduna nit ku ne dafa am loo xamante ni day am ambition man awma problème man boo gisee ñu bari sax comme ba ci Badou mii nii sax moom laa doon xuloo moom léegi ñu bari naan ay 5 tonnes dama lay woo du ma la jot xam nga problème man damay bëgg di toog man kese chaque jour xam nga war loolu day tax sama xel day nekk ci lu bari bari mais damay seetlu man saa yu ma toogee gars yi lu bari rek di jaxasoo damay am loom perte ci mémoire lu bari quoi te xam nga àdduna moom loolu rek la nekkul ne damay kii wala dara man maa bëggul ay yenn yi sant yi nii ndax àdduna moom lépp rayante lañ koy amee dëgg la waaw ndax àdduna yaakaar naa yow bi may jël émission léegi war na ëpp 10 ans wala 15 ans yàgg na waaw kon léegi kon tey li ëpp solo mooy nit ki fi nga xam ne nit ñi xamal na fa ren nga war góorgóorlu sa li gën a bon nag mooy ngay taxaw ci internet di wax weec ku ñëw xeeb la tamit bëgguma loolu quoi dëgg la waaw damay bëgg chaque jour xam nga soo ma gisee xam ne 5 tonnes mii di wax li muy wax mu ngi ci góorgóorlu xam nga mu ngi ci nam bi quoi waaw loolu kese la ñëw nga ca waxu kilifa gu baax ga mu ne àdduna bi jamono ji dañoo gis ne àdduna jiiroo la mais xale bu ci muusu di nga fat waaw xam nga suñu borom dafa bind alxuraan yaakaar naa booy jàng alxuraan bàgg sóoru Kahfi sóoru Kahfi ca fanweer isi bi la yaakaar naa su ma juumul su nekku ci fanweer isi bi mu ngi benn ba waaye tegu dara moom fanweer isi bi wala fanweer isi bi benn ci lay nekk sóoru Kahfi yàlla lu mu wax moo bind alxuraan noonu dane maa bind alxuraan waaw loolu da wax mu ne maa ko bind te leer nañ da ngeen di gëm ngeen jàpp wala ngeen ñàkk gëm ngeen baax dëgg la yàlla bu dee bay wax ak moo ay jaam di wax loolu nag daal di doxalaat ci aaya ba ne da ngeen di gëm ngeen jàpp ñàkk gëm ngeen jàpp su ngeen di gëmul nag suñu daje ma duma leen waaw da ngeen di gëm jàpp wala ngeen ñàkk gëm bañ a jàpp waaye su ngeen ko gëmul su ngeen daje ma duma leen ndax maa bind alxuraan dëgg la waaw kon àdduna foofu doon nit ki li nga nekk da nga ciy nekk xam nga te mag bu naan ndox mu tàng sukar saa tax xam nga góor gi du fi nekk am baat na mën a ñaan def lépp may wër topp ci rajo yi naan góor gi di nga bëgg nit te ku ma gis damay ñaan ndax man ñaanu ma dëgg la comprendre li ma bëgg mooy xam nga man damay liggéey yaakaar naa xam nga li may wax chaque jour rek sa kàddu la waaw sama kàddu la li war askan bi problème bu nit am si àdduna bu dul dee li ma gëm mooy bu ñu waxee ba d'accord day faju gëm-gëm boobu la am xam nga amal problème am doom problème visa problème këyit problème bu am si àdduna li ma gëm loolu la numéro askan bi nag mooy 76 635 10 78 moo numéro 5 tonnes 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes boo waxee waxu góor gi day nekk ñun lu ñu gëm parce que kenn du ma yaay kan xamante ne ñu yàgg nañu façon sonn bu ne sonn nga ko ci àdduna fekk naa la benn bis fële ca Géejawaay benn jour nga jënd maanaam saaku mburu bu wow man la 5 la nga ma comme jamono dafa métti su ma xëyee di suukar di lekk mais dafa mel ne saaku mburu boobu ak suukar di lekk dem na ba soppale ko ay pizza ki di bi de waaw gis nga de fi mu doon wax dëgg yàlla mooy li ma la wax rek doomu aadama sama yaay liggéey na motul di wax quoi waaye bu sa ndey liggéey dem da ngay góorgóorlu xam nga dëgg la fonk say waajur di yàpp di julli xam nga dëgg la ndax àdduna dafa toll foo xamante ni àdduna mooy li ma la wax rek Abou kër gi àll bu mun da neex kër gi neex mais lépp da nga koy gi xam nga teg ci meññee xam nga teg ko ci xuslu xam nga góorgóorlu ci sa cem kàttan quoi màggal ren gi lan nga ci yëg bi nga tey sampee sa base dressé nga fàttaliku démb sa xol nu mu def waaw li ma ci yëg moom bari na lool ndax yaakaar naa màggalu daaw
man a ñoo ànd dëgg la bi ñëwee ba kër Baye Laat bañ ngeen yëg sama kër moo tax ma ne damay dem kër sëñ ba billaahi dëgg waaw xam naa fàtte nga ko te ñu yëg saret ba waaw jóge kër Adama Sène def nii waaw man la kañ dem waaw mooy ko ma diggoon oto ba di wax rek naan maa lay may oto dëgg la fii comme man su ma neexoon nekk sëriñ su ma neexoon ne dañ maa seex ndax Touba laa juddoo sama ne yàpp bàgg li set waaye dañu gis ñoo xam ne xam àdduna xam ne yow suñu Touba la ñoo xam ne yegg na jare dane woon dana am ñoo xam dama leen yëlbu ñii dama leen falsu da ca yegg de barke diine ji dañ koy foye en 100% léegi comme neex na dañ maa seexal yor sab xaalis di mos ne dañ maa seexal ay caaxaan moo bari ci réew mi di war a digg ay oto naal defal nangam naa dañ maa seexal te seexaluñu fan lam man dinaa kee rek seex comme ñëpp waay comme Boucher woote na seex kay barke non Boucher sax c'est raisonnable ndax day mbappat waaye koo xam ne da ngay xëy rek yor say oto non dañ maa seexal daala may oto di wàtti yàlla ay ban njëriñ est-ce que seexaluñu ko ab yónent bi ko laaj ab jullit du fen rawat na sëriñ ab jullit du fen yónent moo wax loolu jullit du fen waaw bi ñu ko laajee jullit mun na koo def mais bi ñu jumale jullit du fen mais loolu am na solo lool mais mën nañ ko seexal tamit daa fekk parce que àdduna moom seex yi bari nañ lool réew mi ku jug ne seex la loolu am na solo keroog nga ñëw di immigré sa kër nga dindi sa yaay ci xat-xat dindi ko ci jafe-jafe àdduna keroog bi nga ñëw ne ko yaay pare naa li may def ka dugg sa kër waaw xam nga amul yaay pare naa yaay fi la juddoo fi la nekkoon fi kër gi suñ sixième position la suñ kër xam nga waaw koñ bi ñi la daa ñenn ñi dañu daa woo di la conseil góor mais am ñoo xam ne jalousie mooy ne si ñoom àdduna moom xam nga dafa am ñoo xam soxor moo nekk ñoom am ñoo xam ne duñ mas a nangu dëgg la am ñoo xamante ni dañu la daa conseil boo góorgóorloo di nga am lu baax waaye bu traa nga ñëwee rek la ñu doon wax du dëgg ci ñoom daal leen noonu sax waaw loolu kese la waaye nag li ma la wax mu nekk na loo xam ne daal amour la ndax yaakaar naa màggal li ma daa wax chaque jour genn gan laa mas a am ci àdduna mooy Bamba xam ne ndeysaan dañaa xëy si yow fekk néeg fees bu tawee nii néeg bi buñ fekk dañoo nga ci kër gi ñu te demee na ne daaw ci la bokk daaw Bamba ngi ne toog mën naa ko jël seede buñ fekkee kër gi tawut ci guddi gi ñu suñ tëddee mën nañu tëdd normal mais soo yeewoo say daal ci da nga koy yéene ci ndox mi barki Cheikh Rafal far force di nga sol kiram nag mu nekkal kilifa nga di nga sol kiram waaw xam nga miti lool xam nga affaire yooyu taal garab yoo te garab yoo bu nga jëlee fi mu gis nga ko def lu ne xam nga affaire miti lool wax dëgg yàlla dëgg la waaw dëgg la waaw loolu am na solo maa ñëw 5 tonnes ci li nga xamante ne mooy ci kàddu gi mais tey jëf-jëf gi kan la waaw kër gi ginnaaw yàlla suñu borom nag xam nga mooy dogal ci lépp waaw waajur yi nag ci la bokk mooy waajuru jigéen ak góor xam nga waaye nag boo sabab lu baax rek sabab la ci jàppale waaye nag képp góor gi la quoi ndeysaan wax dëgg yàlla moo ma jàppale ñaan ma ci chaari ñaan ma ci baatin quoi taxaw ma daaw bi may fondation fii nii dama ko wax mu ne ma dina yegg te di nga ci dëkk bu neexee yàlla sa borom tey daaw laa ko fondation su ma juumu dëgg la waaw def naa ci parce que valeur de 60 millions yu teg quoi dëgg la waaw te nekkul benn bi nga ci am adduna yi allah ko moom waaw am nga ci kër Baye Laat dégg naa benn te daa la dina tay waaye Dakar tamit yaa ngi fay commencé beneen toogaar gët ab location laa fa dëkk damay fay location mais loolu am na solo 5 tonnes vraiment di am contentement bu baax a baax ñu la kilifa yi bëggee parce que gis nañ tamit ku ci mel ne sëñ Abdou Karim say wéeruwaay la da ngay dem ci moom di la ñaanal ci lu bëree bëri sa diggante ak Baye Kay du sama sëriñ quoi sama xarit la dëgg la waaw sama xarit la yaa dëggu loo ma jàpp du ma gis saane bébé kañ la waxal ki mu taal pompe cum loolu de kenn mënu ci dara waaw xam nga li may wax rek àdduna moom lépp sant yàlla la quoi sëñ Abdou Karim moom jébbalu ma ci moom sama xarit la sama wóolare la ndeysaan nekk nit ku baax koo xam ne tamit ku mën nitam la quoi xam nga noonu laa ci bëri ci fépp ay wóolare ci tiyaani ci ñeseen yi xam nga ndax am na ay tiyaan yoo xam ne nañ dalal am na ay ñeseen yoo xam ne mën nañ dalal quoi comprendre waaw loolu kese la di wax naan àdduna yàllaa ko moom waaw loolu am na solo ñu ngi jëm nag tuuti ci vers làmb fi ma laaj la Gaye de Ada Fass non pour l'instant Ada Fass moo jekku Balla Gaye de buñ bëre woon ni Balla Gaye day daanu de day daan maa ngi ñëw damaa jàpp waaw buñ bëre woon day daanu quoi nga mën na dem ba ci biir fi wul ba mun na nekk lépp mën na ne mën nañ dem ba si biir lépp mais pour l'instant buñ bëre woon day daanu ñoom waaw am combat bi ñuy waaye dootu ko ruumanal Coly Faye 2 astafurlah Petit Lo ak Thiat Daouda Fall Thiat Daouda Fall man aller ak retour bu songee daanu bu taxawee daanu bu arrêté daanu moom mën Petit Lo waaw moo ko man Gaye moom de mais lan la da koo gën a pare ci lépp moo ma ci lépp si lépp bu dama ne Thiat Daouda Fall wax jee fi nekk mais booy yi ñuy wax ñëpp moo leen man xam nga lan mooy lamb Thiat Daouda Fall Petit Lo lamb la ju neex yaa ngi dégg Balla Gaye Ada Fass lamb ju neex la mais Serigne Ndiaye Lac de Guiers 2 du lamb la ilaha illallah mais nag Serigne Ndiaye man de moo mën la dëgg waaw bu Lac de Guiers taxawee daanu bu songee daanu bu toog ba daan ba toog ci kawam Serigne Ndiaye ko man de moo mën la dëgg fop même fils de Balla sax Serigne Ndiaye ko man la ilaha illallah jërëjëf Sewton waxtaan wi am na solo ci li nga xamante ne mooy ci li ñu waxtaan mais Baye Ndiaye waaw
ñu ci Baye Ndiaye ak promoteur bees bi nga xam ne ñëw na ci làmb di créer benn kalaaf ak yooyu. waaw kalaaf c'est normal xam nga làmb moom ku ci ñëw rek yokk ci ñun ñëpp nga jàppale ndax làmb moom waaye dañu gën a fonk journaliste yi xam na dëgg la gën leen a doole gën leen a fonk bu baax a baax a baax quoi waaw loolu la daal aw yoo xam nga lépp xam nga làmb moom daa bëri ay nit ñoo xamante ne xam nga dañuy ñëw war a dox ay pas gars yi di ci gor seen tànk xam nga di leen kii ak yooyu mais nañu góorgóor rek comme ci màggal lañ nekk te dañoo sonnoon affaire yooyu dëgg la di yaay gépp yaa bu quoi dëgg la dëgg la jërëjëf Seck di ñaanal Baye Ndiaye mu Alaaji Ala Ndiaye yàlla su ma dafa ko jàmm dafa ko tawféex di la ko ñaanal yow mi tamit 5 tonnes di wax ne rek réew mi garabu kàttan yi fi baax yëpp man maa koy jaay dégg nga waaw non da nga ciy wax incha allah amul incha réew mi Abou Sefa moo fi jaay garabu impuissance yi baax boo koy demal boo ñëw demal ndeysaan tout temps ba nekk ni 5 tonnes xajaara porte waaw réew mi maa fi jaay garabu kàttan yi baax yi amul wax ci waaw garabu ngóoro yu baax yi aboo koy jaay da nga ciy wax Alaaji Abou Sefa sunu waay la dëgg yàlla garab yi chaque jour nga si gis ay résultats yu leer am naa ci bu ma yor fii benn pot suuf non bi dama koy wone wala mooy bi gaay ba ci màggal gi day libéré bii ba ci màggal gi bii parce que bii bii laa tuddee 70 xanaa bi irsan la bii waaw booy bu ci amul jabar dama la ko jox waaw kay mu ngi nii di nga bii boo dogal gisaakam teel gis teel sumbus la takku su ndaw si waaw barke sëñ Bamba mën a tukkal jamono bii maa koy jaay gars yi sañ yor nañ ci ku ci bëgg na dañ ñu woo 77 745 Badou sa 32 kaay 77 745 32 31 ñu fi jaay kaay ñoo yor garab yu baax yi nañu contact léegi nga xool maa ngi Touba yëf yaa ngi fi waaw jërëjëf